si coowal aji Ousmane Sonko gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr génn na daal di wax lu si mel ne RFI procès bi ñoo ngi koy topp ba léegi gis nañu ki nga xamante ni moom mooy ñoom Khady ñoo ngi leen woowoon procès bi ba léegi ñoo ngi koy topp loo si gis. non procès boobu man bëggatuma ci wax parce que ñoom sax ñemu ñoo dem procès yi ñuy def ni yëpp pour yàq deru Ousmane Sonko ci des mais ñoom seen bopp comme SMS ba rëccoon nga xam ni Dior Diagne lañ wax ni moo ko doon envoyé far juum envoyé ko maître Bamba Cissé nga xam mooy bokk na ci avocat Sonko yi SMS ba la mu wax leer na te Dior Diagne moo nekk au cœur du complot. SMS ba lu ñu ci wax. SMS ba lañ ci wax mooy waa ji même buñ ko mënta tëj parce que buñ ko tëjee réew mi day tàkk mais nan yàq deram loolu la maître Bamba Cissé jot te yóbbu na ko ci huissier ba huissier yi confirmer ko wax ne loolu moom moo nekk ci SMS bi donc ça a été authentifié par un huissier kon ñoom xam nañ ni tappale kese lañ nekk donc kon lii dëgg mooy dossier Adji Sarr côté boo ko jëlee ay tappale la kam doon àndal di maase nee na Adji Sarr moo ma xool piis ma ni ma génnal saal bi kon nag comme moom kam doon àndal di maase Sonko moo ne Adji Sarr ma piis ni ma génnal saal bi kon mooy Adji Sarr ma nga doon waajal siif nag musumaa gis ku ñuy siif ngay waajal sëb siif beneen ba mooy bërki Dembo Ndiaye gis nañ ay nit ñuy défendre Adji Sarr ñu ni Adji Sarr am na ay vidéo su amee ay vidéo mooy daa tegoon ay pexe pour am ay vidéo mooy kon moom ma nga doon waajal siifam man nag damaa mës a gis ku ñuy siif ngay waajal kon ñoom loolu ñu wax ci kaw ñu ne am nañ ay vidéo bis buñ ko dëggalee waxuma la na ca vidéo yi de bis buñ dëggalee ni vidéo am na ba taxal nañ ca sax procureur bi fi nekkoon muy Basirou Gueye ñu ne Basirou Gueye xool na vidéo yi bu leen ko teg dencal leen ñu ko parce que lii élément bu am importance la kon mooy Basirou Gueye ànd na ci complot bi ak ñoom bu dee loolu dëgg la parce que ku doon coordonné programme yi ca Leeral TV moo ko wax kenn wax loowu leen ko te nee na nañ ma woo buñ ma woowee ma joxe samay preuve kon nañ ko dem woo moom Leeral parce que waa Leeral ñëpp xam nañ ci complot bi ñoom ñoo ko jiite woon la communication du complot mi ngi woon ci loxo Leeral TV ñëpp xam nañ ko parce que conférence de presse ba Adji Sarr def ñoom ñoo ko organisé ci ay tappale kon nag aujourd'hui yooyu yëpp soo ko jëlee da ngay gis ni dossier bi noo ko mën a jëlee ci buñ demee ba ndaw si nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne moom moomoon salon bi naam ba mbir mi xew fekk ko fa dafa amoon doom mais moom ci boppam nee na bi mu demee ci enquête préliminaire wax na ko fa ni dañ ko doon proposé 40 millions pour mu taqal Ousmane Sonko bërki Dembo Ndiaye aussi biñ ko woowee ñoom ca tribunal ba ko juge d'instruction woowee moom Ndeye Khady Ndiaye nee na bi mu fa demee ci instruction bi wax na fa ni ay ponkal yu nekk ci régime mu président Macky Sall ñoo ko woo di ko proposé xaalis pour mu taqal Ousmane Sonko waaw mais lii lépp boo ko boolee nga teg ci Adji Sarr mi nga xam si waa BIP ñoo koy garder bàyyi waa RFI ak waa Jeune Afrique ak Le Monde ñu dem interroger ko te may ñu loolu journaliste sénégalais yi